li ci yéenekaay yi ak Abdoulaye Bob. yegg si nañu ci xibaaru yéenekaay yu bari nag xëy nañu tey yegg moto Jakarta ak ñaxtu dawalkatu Jakarta yi ci mim réew gannaaw dogal bi nga xamante ne nguur gi jël na ko ngir fexe ba yoonal am ci seen secteur ñu wut papier maanaam kayit ya ca war loolee nag Jakartamaan yu bari ànduñ ci ba tax na Walf Quotidien di ñu dégtal ne fépp la ñuy ñaxtoo ci jamono ji moo xam Dakar ak yeneen i gox yi la ñu bëgg mooy nguur gi deltu ginnaaw ci bile dogal am na ci ñoo xamante ne gis nañ ne sax kayit leen laaj bari na bari waay goo xamante ne loo ca def ca koppar rek mun na jënd benn moto Jakarta app bi tamit néew na lool ba tax na ñu ngi léeglu mu ngi ci Walf Quotidien ci xëtam bu njëkk yéen kaa bi di laas mu ngi ñuy dégtal jafe-jafe dawalkatu moto yi gannaaw bi nga xamante ne nguur gi sas na leen ngir ñu fexe ba seen secteur mun a aw ci yoon kayit ba ca war ñu mun ko am ci lu teel ci lu gaaw fileek ñetti weer gañ leen appal yéen kaa bi di laas ne ba tax na doxalin gi nag moom la dawalkatu moto yi nanguwul ba tax na ñu ngi ñaxtu ca Ziguinchor ñaxtu nañ ca Sédhiou Tambacounda ak Kaolack yëf ya jaxoon lool ñu wàccoon ca mbedd ma doon amal yëngu-yëngal yéen cabinet las di ñu xamal ne révolte maanaam jakartamaan yi fippu nañu ci jamono ji sàkku ci nguur gi mu xoolaat dogal ga mu jël jëmee ci ñoom mu ngi ci yéen cabinet di las yéen cabinet di Tribune xëy di ñu jàngatal tolluwaayu réew meek jafe-jafe comme Sénégal daanaka lépp xaw na ngiro ci jamono ji yéen cabinet ana fan la Sénégal di jëm ak yokkuteeb njëgu dundu gi foo laal dafa cher yéen cabinet ñàkkum xëyu ndaw ñi itamit mu ngi gën di tar jakartamaan yaa ngi ñaxtu chauffeur si fas yéene gàlloo seen morso xonk cur ngir méttitlu anam yi nga xamante ne noone la ñuy dundee circulation Ndakaaru ak kilifa yi ñoo leen waroon a wàllu te ba léegi amagul lenn loo xamante ne gisaguñ nañ ko ca Turbine xëy duñu dektal yi tamit mbëkk mi ba tey barsaq jeexagul ci mim réew yéen cabinet di le mandat xëy duñu dektal wàllu politique ak waa taxawu Sénégal bokk na ci tamit Khalifa Babacar Sall mi xam le ne ci élection législative yi ñu jógee ak tànneefu député ya ak lañ jotoon a teg loxo ay garde corps sàmm sa kaddu loole nag doon lu ko metti lool ak dogalu atte ga ca am Khalifa Sall jàpp ne politique moo ci laxasu dafa am làq doom dóor doom te réew mi warta doxee noonu Khalifa Sall moo ni waxee am na ñeneen ñu wax ci biir yéene kabi di le mandat di liggéeykatu secteur public ña ngay artu nguur gi dañ ko jébal ab bataaxalu yëglu ngir sàkku saafara am seen jafe-jafe lu ko mooy daañu soobu ci banque seen loxo maanaam grève bu ñaxtu leneen ci yéenekaay bi di l'info bokk na ci coowal base militaire française yi fi ne fii ci Sénégal yéenekaay bi ne kaddu yi ci jib fan yi tukkee ci Emmanuel Macron ak tontu Ousmane Sonko l'info di ñu fàttali ne te moo ne de jéego bu mag moom la maître Abdoulaye Wade njiitu réew ma woon jotoon ci amal moo sooke lépp ndax fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru février 2021 jotoon na xaatim déggoo ak réewum France ngir ñu mun a tëj rap bépp base militaire française fii ci Sénégal def na ci ab jéego la xew ca camp bu Bel-Air firnde la yéene kaab di ñu xamal ne Macky Sall nag bu mu ñëwee am na jokkalante geneen goo xamante ne doxal na ko digganteem ak Emmanuel Macron ngir mun a fàggu ci wàllu terrorisme ak yeneen ak yeneen l'info moo ñu ko dégtal yéene kaab di 24 heures xëy di ñu dégtal lu aju ci wàllub daanaka dépense d'investissement yi njiital gouvernement bi Ousmane Sonko wax na ci démb fas yéene ko saytul boppam xoolal ko boppam ngir yëpp mun a tegu ci yoon yéene kaab di Sud Quotidien nagul ci googu lépp ndaje conseil des ministres lu jëm ci investissement état yi yu mag a mag njiital gouvernement bi Elimane jawriñ yi di Ousmane Sonko fas yéene na teel boppam dépense yi saytul ko boppam mu ngi ci yéene kabi du Sud Quotidien le quotidien am ci taxaw seetlu jàpp ne ci wàllu dépense d'investissement Sonko mooy premier ministre waaye nag mooy ministre des finances goo xamante ne dafa ngar daaju lépp ci loxom la ko téye yéene kabi moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk yor bi xëy duñu yeggee tamit li nga xamante mooy jafe-jafe gi am ci secteur énergie yor bi di ñu fàttali ne te moo ne de ay ñooñu njiitu réew ma woon Macky Sall ñoo ne ci secteur énergie ba tax na ñooñee faw nguur gi jël matuwaay jëmee ci ñoom lu ko mooy mun nañoo gàllankoor secteur gi ni mel ndax ba fii ñoo ca teg tànk mu ngi ci yéen kaa bi di yor gi yéen kaa bi di enquête xëy teg tànkam ca kaso yi feesaay ak melokaanu kaso Sénégal daanaka rafetu ci gët yéen kaa bi jël kaso yooyu le def ko méngaleek daanaka morgue moom la gën a jege suñu kaso yi Sénégal ndax nekkin nga yéeme na lool ña cay dund ca kaso yooyu le ña ngay wax seen ñëgg-ñëggu xol ak jafe-jafe ya leen tënk ci yooyu lépp kaso caabi féete leen ginnaaw yéen kaa bi di enquête ne waxtu wa jot nañu xoolaat melokaanu kaso yi ci mim réew
yem ak fu ñu jeexale tënk yéenekaay yi daan ci dikkaat daan leen ko jiqil na mu gën a muy Serigne Ousmane Ndiaye tradipraticien Serigne Ousmane Ndiaye nag di borom xam-xam buy faj-fajum cosaan waaye ay garabam mu di ko composé ak liy bàyyikoo ci gàncax Serigne Ousmane Ndiaye nag sunu borom may ko lool ci faj li nga xam ni mooy ndoxum siti moo xam muy bu nëbbu bi wala bu feeñ dina faj hémorroïde interne wala externe dina faj tension waaye it dina faj estomac Serigne Ousmane Ndiaye yemul foofu waaye dina faj rhumatisme dina faj góox gu néew kàttan dina faj hépatique dina faj diabète ak sciatique ak jàngoro yu bari yu doomu aadama yi di weyaale te li ci gën a neex nag mooy ay garabam lépp ci gàncax yi lay bàyyikoo moo tax boo ko dee jëfandikoo du bàyyi benn effet secondaire ci sa yaram ndoxum siti nag di jàngoro ju yaatu te sonal doomu aadama yi waaye bari ay màndarga ak ay signes yu mën a feeñe ci nit waaye it mu mën a sonal góor ba indil ko néew kàttan waaye it mën a sonal jigéen ba indil ko jafe-jafey am doom bu ngeen jokkoo ak Serigne Ousmane Ndiaye fajkatu cosaan nag bii feeñ da koy faj ba mu wér waaye bi nëbbu it da koy jeex ba mu set ci yow bu ngeen yittewoo Serigne Ousmane Ndiaye nag fépp fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi mën ngeen koo woo numéro téléphone bi ngeen mën a jote Serigne Ousmane Ndiaye mooy 78 606 02 16 bis bu ngeen jëflantee ak Serigne Ousmane Ndiaye nag ci ngeen di xam ni àdduna moo baaxoo coow rek waaye ku wéet ku ne xam nga kala man